Beeg Diaw Fara magu Albouri bi ñëpp xam ngeen ko ah waa Diaw gaa nañ ko loxoti tey Diaw noo gisee match Sénégal bi tey. waaw man nag problème mooy man damaa mënta gis bal bi. mënoo gis bal bi moo lan mënu ma koo gis. yow kon biir bi dugg gisoo ko. non yàlla xam na ne ñun léegi lañ yegg yàlla xam na ne léegi lañ yegg ñun bi ñu toll fay la ñuy dégg yu xool. ah ok mais da nga gisee tey Aliou Cissé ni ñu tegee équipe bi classement bi Ismaïla Sarr gars yi dañu ko doon xaaree premier match bi def ci woon dara tey gars yi ne deuxième match bi dina def dara noo xaaree tey Ismaïla Sarr noo gisee match bi tey de façon générale. waaw vraiment nag maanaam dañuy am mbégte bu baax a baax am contentement bu mag a mag vraiment xam nga bi ñu ñëwee fii saa li ma fi njëkk a maanaam constaté mooy waa Cameroun ak waa Sénégal ñu seetaan na loolu maanaam match bi li ñu naan sport un esprit sain la war a doon dans un corps sain ñu bokk ndey bokk bàyyi parce que nous sommes pas ñun ñëpp pas qu'on puisse dire nous sommes des Africains quand même xam nga di ñaan rek incha allahu rabbi ni ñu ko commencé nii yàlla na maanaam eggee noonu di féliciter nag ki nga xam moom mooy suñu entraîneur en sélection suñu sélectionneur mooy Aliou Cissé di ko ñaanal bu baax a baax vraiment gis nañ ne mi ngi ci maanaam lancé bu am solo di ko ñaanal rek yàlla defal ko